Deuxième combat de la soirée. Boy Dioum Yass. Boy Dioum Yass ñoom ñaar ñi ngi xeex. Ndeysaan Boy Dioum lañu jàkkaar lool Yass moo nu wan ginnaaw moo yor ngemb lu wert li. ñoom ñaar ñi ngi xeex xeex bu metti. Ndeysaan Boy Dioum Yass. Boy Dioum Yass ñi ngi xeex attention KO. Attention KO. ayel jël na ko. la ilaha illallah. Yass daan na ko. Yass daan na Boy Dioum. wala xale bi. wala xale yi. wala xale yi Yass yi ñoo def loolu. Yass moo daan Boy Dioum jël bu amul benn werante jël bu gaaw. arbitre bi dafa sifflé ñu xeex. ñoom ñaar xeex bu metti. Yass song ko dóor ko plaquage xale bi daanu gang jël bu leer nañ amul benn werante mbokk yi fii ci arène nationale ndeysaan voilà ñu gis nga bëre fi bëre bu rëy léegi billahi noonu la demee billahi nga daan Boy Dioum jël bu rëy rek ki dama moroom sax waa ñëwal ñu ci li nga bëre saa waaw dañoo xeex moo am maa ko bu doole ma daw cokkaas ko ma xam naa fu mu mënee ndax xam naa ni ci tànk yi baaxul ma daw plaqué mu tëdd loolu laa bëree ak moom noonu la demee ndax xeex pour bunt la rek mais xam naa bu ko jàppee laa mu jeex ndax xeex la mos laa mu jeex xeex la semoon xeex kese la mos laa mu ñor dara bi mooy ñaata combat bi mooy 4 combats 4 victoire bilaay lépp kii la nag war na sëñ ma alaay sëy maa ngay sant bu baax di gërëm na ay ñoom njaga yooyu noonu ndax kii bilaay xaalis bëri see xaalis bëri ngir man rek te defal ma ko dara kon aw ma fayam foo jëm man social ku daan nga sol naa ko social bi bëre soxla naa ko ku daan ba ñu jox ma ko ku daan ñu jox ma social bi ñoom ñaar ku daan par naa bu bëre ak yow sama mbokk maa leen nuyu ñoom ñëpp di nuyu sama maam di nuyu di sant sama yaay ak sama papa yëpp xar na yàlla xare àjjana gën a kawe di sant ñëpp nag ñun amuñu seen fay ndax yéen ñu feeñal yéen ñu xam nga yéen ñu noonu ñuy fay bu baax ndax ñu amuñu seen fay noonu seen baax dama si sant sama waa koñ bu baax a baax tamit di gërëm ñëpp bàyyiwuma kenn noonu la demee sant waa Diamaguène tamit sant waa Diamaguène bu baax a baax amuñu seen fay ñoo ngi si jàpp bu baax a baax sax billaahi